sigil te weytoo madru yi tuub nan ci yow bu wér te bul faale ka wuy seek ka farjekki Moustapha su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw na yaawat ña daawoote Moustapha sigil te weytoo madru yi tuub nan ci yow bu wér te bul faale ka wuy seek ka farjekki Moustapha su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw na yaawat ña daawoote Moustapha. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi nee na gannaaw bi mu sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na di sant yàlla itam ci boole giñ nu boole ci sëriñ Touba. ñu nekk ay taalubeem. nee na ñëw fii nag ci guddi gu tedd gii nga xam ne ci la sëriñ Touba tànnoon ngir dëkkaale ak boroomam ndax moom bàyyi ko wu fi jóge wu fi te du fi jóge ba mukk kon bis bi mu ñibbisee Touba la ñuy wax te muy lu mu waajaloon bu yàgg Cheikh Mouhamadul Mountakha keroog bi mu koy tàggu di dem Njaaréem ne ko dafa bëgg a dem Njaaréem siyaare ji ko ngir wétli waa dëkk ba ak ànd ak moom ñoom dund ko mu dem fa altine alxemes moom mii mu fekk fi Cheikh Mouhamadul Mountakha mu ne ko kat bi may ñëw damaa ñëwoon rek ngir li ko war moom Cheikh Mouhamadul Mountakha diggam ak waa Njaaréem waaye nee na dafa dikk am lu ko fi dugg moom sëriñ bi moom Cheikh Mouhamadul Mountakha sëñ Mountakha ne ko li ma dugg nag te ba fees ci sama xol moo di damaa fas yéene li fekk maa ngi ci kaw suuf fu tam xarit bi duggatee ma nekk ko Njaaréem ba ñibbisi sëriñ bi des ñetti fan yooyu nag nee na ñibbisi gi sëriñ bi ñibbisi woon Touba moom lay waajal di ko dund mooy njàng mee ñëpp di ko gis mu di ko def tey jii ci kër sëriñ Touba ga mu ne yëgalu ko kenn waxu ko kenn waaye loolu pasteefu boppam la moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha muy lu muy dund diggam ak sëriñ Touba mu ne ba ci guddik tey gii nag daf ko fa fas yéene fanaane ànd ko ak ñi koy yëkkatil xasida muy waaxis bu tarqiya mu dundal ko ba fajar gi jiite nit ñi door a tàggoo ak ñoom kon loolu jeneen tawféex la ju ci dolli ko waat ci alxames joojee itam yàlla def na waxtaan nañ ci sëriñ Ousmane Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mii waxtaan wu xóot wu yaatu mu seere moom sëriñ Mountakha ci sëriñ Ousmane mii seere soo xam ne doy na sëkk seere ndax lim ko waxoon démb ne ko li nga daan wax ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Sidil Mokhtar maanaam sa genn kàddu moo gën sun junniy kàddu waaye moom it moom Cheikh Mouhamadou Mountakha seedeem sun seere yëpp tàbbi na ci biir seereem sëriñ Mountakha wax ko ne ko sëriñ Ousmane day settantal naa ko waaye ku mënoon di diis la te woyofal boppam te xool naa ko ba ci biir itam waaye gis naa ne sëriñ Touba rek a nekk ci moom te raxu ci dara seede pastéefam ak taxawaayam ci liggéey bi kon nag loolu doy na sëkk jëriñ ñu ci dolli dara ndax sëriñ bi nee na moom li mu xam ci sëriñ Ousmane xam na ne sëriñ Touba moo leen boole démb nee na mi ngi koy wax bi muy waxtaan ci mbirum organisation màggalu 18 safar nee na daa dem ci njabootu sëriñ Touba gépp ku ci ne mu dem ca kala fa nekkal mu laaj la nga tànnal ko kenn jox ko sëriñ Ahmadoul Mokhtar boole ko ak sëriñ Ousmane Mbacke mii nee na booba fekk ne sax miinut sëriñ Ousmane ñu ànd liggéey bi mu rafetal ko
nee na mi ngi fàttaliku moom Cheikh Mamadou Bachir ca at mooma biñ màggalee ba ci biir mu yëkkati addiya di ko jox ngir sëñ Touba nee na keroog sëñ bi dafa daanu jooy ba dafa tiit moom mi ne ko lii andiwu ko fi sëñ Touba laa ànde ak yow ndax lii maa ko fi war a andi nee na boobee nag ci la gën a xamee pasteefam ba boobaak léegi am na fukki at gisul lenn lu soppi ko ci moom mii nee na kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax suñ borom dëgëral ko te sàmm ko te lii mu sas ci sëñ Touba itam yàlla na ko ci yàlla gën a dëgëral bam bañ koo wàcc nee na sant na sëriñ Ousmane bu baax mboolem ñi mu seqal liggéey bi itam ci waa organisation ñëpp a ko sant ngir xam nañ ne mënu fee ñàkk bu fi néewtoon ba nëga ni kon leneen la ñuy wax kon nag sëriñ bi nee na jàpp na ne li alxuraan di wax ne sana suddu adudaka bi aqiqa sëriñ Touba def na ko ci diggam ak sëriñ Ousmane mii nee na kon nag ñu ngi koy sant jàpp na ne booleeg sëriñ Touba la waaye lam doon séentu ci moom lépp mi ngi ci moom kon ñu ngi koy sant bu baax nee na bi muy ñëw mi nga ànd ak Cheikh Mouhamadoul Fadal moom sëriñ Mouhamadoul Amine Baara ndax digganteem ak Cheikh Mouhamadoul Amine moom Cheikh Mouhamadoul Fadal moo tax fu mu ko fekk rek da koy jël yóbbaale ko ndax da koy fàttali ne waxtu wu nekk ma wax ko nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax xam na ne moom itam loolu rek lay xool ci moom nee na di sant tamit Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Cheikh moom Daaru moom Serigne Abdou borom dër bi itam moom itam démb rek sëñ bi moom Serigne Mountakha waxal na ko boppam Cheikh Abdou mi itam noonu kon loolu tombe la te yéen ñaar ñëpp la ko seereel te déggoo gi am ci seen biir bokk bëgg moo ko waral mooy di xool sëñ Touba te bañ caa bëgg dara bañ caa séentu dara lu dul payu sëriñ Touba te xam ne moo ëpp doole lépp ndax payu sëñ moom boo xasee ba agsi rek du jeexati ba àddunay tukki te Pastef rek ko indi Mourtala Lo mi itam di suñ doom nee na sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu wér ci Pastefam ab taxawaayam ak yéeneem ak dogu gim dogu moom itam ci ànd ci liggéey bi ak mboolem ñu fi teew ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi ñaan di yàgg fee ñëw yàgg fee fekk sëriñ Ousmane mii te suñ borom gën koo dimbali li ñuy ñaanale suñ jëmm rek sëriñ bi nee ni muy ñaanale jëmmam noonu lay ñaanale sëriñ Ousmane mii ndax ndimbal la ci ñoom tey wetti leen bu baax ci liggéey bi kon ñu ngi koy sant bu baax cant nag moom dafa mënta weesu ak cant li Cheikh Mouhamadoul Fadal daan wax ne waaw góor baat bu gàtt la waaye ku jëfut nag doo ko dégg nee na kon nag ñu ngi koy sant bu baax te cant gi itam yóbbaale na ci ñëpp yóbbaale na ci mboolem ñum seqal liggéey bi kenn ku ko ci jëppi amut kenn ci itam koo xam ne yab na ko wala mu am dara lu mu koy xebete amut te fukki at bari na fukki at ak benn bari na jiite ko ay nit rawatina say nawle te saa suñ xëyee seen yaakaar ak seen kóolute di dolliku loolu pàggateef suñ borom la kon yàlla na ko yàlla sàmm jërëjëf te saxal ko. sigil te weytoo madru yi tuub nan ci yow bu wér te bul faale ka wuy seek ka farjaki Moustapha su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw na yaawat ña daawoote ña daawaate Moustapha